bismillahi rahmaani rahim kon nu dellu si kon ci yóbbalu tey yi ci ndénkaane sëriñ bi dénkaan bi mu toll nag daa wax ne sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara la daa wax ne bindee fi bu ñu bàyyi woon juróom-ñetti yëf te jublu yàlla seen boroom yàlla dana leen wàccil xéewal goo xam ne danañ ci mën a jaamu yàlla te dootuñu sonn am na juróom-ñetti mbir yoo xam ne daal bu ko nit ñi bàyyi woon rek yàlla wàcceel leen xéewal goo xam ne danañ ko ci mën a jaamu te dootuñu sonnati kon juróom-ñett yooyu mat naa xam ba mat koo bàyyi daane juróom-ñett yi mooy ba njëkk mooy xam yàlla te toppuñu ko ñu bàyyi ko ñaareel bi mooy jàng alxuraan te doo jëfee la mu lay digal ñu bàyyi ko ñetteel mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te doo jëfe sunnaam ñu bàyyi ko ñeenteel mooy lekk xéewali sunu boroom yi te doo ko sant mukk ñu bàyyi ko juróomeel nag mooy bëgg àjjana te doo def lu la fay yóbbu mukk ñu bàyyi ko juróom-benneel mooy ragal sawara te doo bàyyi lu la fay yóbbu mukk moom it ñu bàyyi ko muslu seytaane ci kaw te ànd ak moom ci biir moom moo juróom-ñaareel te muslu seytaane ci saw làmmiñ te yaa ngi ànd ak moom ci biir ba mujj na di juróom-ñetteel mooy suul ko faatu te doo waaru mukk juróom-ñett yi daal la wax ne moom nit ñi buñ ko bàyyi woon rek yàlla dana leen wàcceel xéewal goo xam ne danañ ko ci mën a jaamu te dootuñu sonn dénkaan bi ci topp mu ne sëñ bi daa mas a tomb ñaari tomb rek ne kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam daal di bind man amila saalihan fali nafsihi ci suufu ñaari tomb ya dénkaan bi mu ci tofalit mat naa jàpp lool bi sëñ daa waxoon ne bu ngeen gisee ma leen di digal lu baax bëgg ngeen sax ca di leen ko digal rek ndax xam ngeen lu waral loolu ñu ne ko déedéet bu ne day def boo nekkee ci lu baax te sax ca ab safaan lu mu la jege jërta moytu jërta tiit taxaw koo jóg waaw mooy lu baax moom sa yoo ci nekkee rek yàlla lay sàmm ba faaw rek nga mucc